Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Troisième partie. Le troisième jour, ci ñetteelu fan bi, même allées et venues, même dem ak dikk, d'amis ci ay xarit, de parents ak i mbokk, de pauvres ak way ñàkk, d'inconnus ak ñu ñu xamul. Le nom du défunt, turu ki fi bàyyeekoo, populaire siiw lool, a mobilisé une foule bourdonnante. dajale na am mbooloo mu bari ay yëngu-yëngu. Accueillis dans ma maison, dalal nañ leen ci sama kër. Dépouillé de tout ce qui peut être volé, tàggali nañ ko ak lépp luñ mën a sàcc. De tout ce qui peut être détérioré, ak lépp luñ mën a yàq. Des nattes de tout genre, xeeti basang bu ne, setal lal nañ ko, tàllal nañ ko partout fu ne, où elle trouve place, fu mën a am barab, fu mën a am place. xeeti basang bu ne tàllal nañ ko fu ne, fu mën a am barab. Des chaises en verre, ay chaises weñ louées yoo xam ne dañ koo loué pour la circonstance, pour xew bi, pour situation bi. Blaze au soleil, mi ngi bleu ci jant bi. Et montre ma nga yéeg réconfortante di défeler la lecture du Coran, njàngum alxuraan mi. Parole divine di kàddu yàlla. Recommandation céleste di dénkaane asamaan, di dénkaane yu bàyyee ko asamaan. Impressionnante promesse di ay dige yuy tiitale de châtiment ci ay mbugal, ou de délice wala mu doon ay bànneex. Exhortation du bien, muy ñaaxaate ci lu baax. Mise en garde, di watandikuloo contre le mal ci lu ñaaw. Exaltation de l'humilité, di ñaaxaate ci simple, di soññee ci simple, de la foi ci ngëm. Des frictions me parcourent, ay loxo ngi may dugg. Mes larmes coulent, sama rongoñ yaa ngi tuuru. Et ma voix, j'ajoute faiblement, samay kàddu mi ngi bokk ci anam bu néew doole nag, samay kàddoo ngi bokk aux amens fervents ci aminu mbooloo mu dëgër mi. Qui mobilise l'ardeur de la foule, bi nga xam ne mi ngi feeñal kàttanu mbooloo mi. À la chute de chaque verset, ci daanu bépp aaya bu daanu rek mbooloo mi ñépp àndandoo ne amin, sama amin da ca bokkaale waaye fekk mu néew doole. L'odeur du laax, xetu laax bi, qui cédit dans des calebasses, bii nugg ci biir leget yi. Flotte ma ngay yéeg, excitante, ma ngay jeq ay bànneex, ma ngay jeqi ay bëgg-bëgg, ma ngay bëggloo ak bëgg. Et défile, mi ngi baagante aussi les grandes cuvettes de riz rouge, ay palaat yu mag yu ceeb bu xonq ou blanc wala yu weex, cuisiné sur place, ñu toggee ko ci barab bi, ou dans les maisons avoisinantes wala ci kër yi ñu dendal. Dans des verres en plastique, ci ay verres yu plastique, on sert jus de fruits, ñu ngi séddalee ay jus de fruits. Eau et lait caillé glacé, ay ndox ak ay soow yu ñu seddal. Le groupe des hommes mange, ay mbooloom nit ñi ngi lekk. Silencieux ne cell, peut-être mën naa am, ont-ils en mémoire, ñu jugul seen xel, mi ngi seen xel ba tey, le corps raide, yaram wu dëgër, ficelé boo xam dañ koo takk, descendu ñu wàcce ko par le soin ci seen mën-mën, dans un trou béant, ci kàmb gu ñu ubbi, vite refermé, ñu gaaw koo tëj. Chez les femmes ca jigéen ña, que de bruit ak bëri coow. Rire sonore, ay reetaan yu xumb, parole haute, kàddu yëkkatiku, tàpp des mains dóorante ay loxo,
stridente exclamation, ay yuuxu yu sew, des amis ay xarit qui ne s'étaient vus ñoo xam ne gisante wuñu depuis longtemps lu ab diir lu tollookub diir s'étreignent ña ngay lëngante ña ngay kottante brillamment ci anam bu xumb. Les unes ñenn ñi parle du dernier tissu ñi ngi wax tissu bu mujj bi Paris bi feeñ sur le marché ci marché bi ñenn ñaa ngi wax tissu bi mujjee feeñ ci marché bi. On se transmet les derniers potins ñoo ngi jokkalante ay rumeur yu mujj ñoo ngi jokkalante xew-xew yu mujj yi. Potin mooy rumeur. Et l'on s'esclave ñi ngi xàqtaay et l'on roule les yeux ña ngay ragaju et l'on admire le mbubu ñi ngi xemmem di bëgg mbubu de sa voisine seen dendaale seen nekk ki ni dendal ci toogaay ñi ngi rafetlu ab yéreem di ci bànneexu. Sa façon originale ak façon bu particulière de noircir bi mu ñuulalee ses mains ay yoxoom ak façon bu particulière bi mu ñuulalee ay yoxoom et ses pieds au henné ak ay tànkam au henné ci fuddan en y traçant des figures géométriques nga xam ne dañ cee rëdd ay rëddin yu rafet te méngoo te ànd. De temps en temps yenn saa yi une voix virile ak kàddu bu góore excédé bu sonn bu dem ba sonn mais en garde muy watandikuloo redéfini mu joxaat sens le rassemblement daje bi. Cérémonie pour la rédemption d'une âme. Cérémonie pour la rédemption d'une âme mu ne xew-xew bii de pour ñu yërëm ab bakkan la pour ab bakkan bu yéeg la. La voix est vite oubliée kàddu gi dañ koy gaaw a fàtte et le brouhaha revient xaqtaay yi di ñëwaat s'amplifiant di gën a xumb. Le soir ca ngoon ga vient la phase la plus déroutante de cette cérémonie du 3e jour. dina ñëw jamono bi nga xam ne moo gën a gênante ci xew-xew bii di ñetteelu fan bi. Plus de monde aw mbooloo mu bari davantage de bousculade buuxante bi di gën a yokk pour mieux entendre ngir gën a dégg. Des groupes se constituent ay mbooloo ngi dajaloo par affinité ci ak jaxasoo par lien de sang wala ci jaxasoo ak deret, par quartier wala ñu bokk dëkkandoob quartier, par corporation wala ñu bokk métier wala ñu bokk par profession. Chaque groupe exhibe sa participation aux frais. Mbooloo mu nekk yaa ngi fësal yaa ngi feeñal sa joxe ci dépense yi. Jadis démb cette aide ndimbal loolu se donnait en nature dañ ko daan joxe ay bagages mil mel ni dugub bétail wala jur riz wala ceeb farine wala farine huile wala diwlin sucre wala suukar lait wala meew. Aujourd'hui tey elle s'exprime dañ koy fësalee ostensiblement ci wanewu en billet de banque ci ay kayitu banque et personne ne veut donner moins que l'autre te kenn du bëgg a joxe lu gën a néew sa moroom. Troublante extériorisation du sentiment intérieur ab xëccoo bu xumb ab jaxasoo bu xumb ci yëg-yëgu biir boo xam ne inévaluable boo xam ne mënuñu koo xayma. Du sentiment intérieur ab yëg-yëgu biir inévaluable boo xam ne mëne su koo xayma évalué en francs ñu koy xayma ci ay francs. Et je pense encore may xalaat ba tey combien de morts ñaata ñu faatu aurait pu survivre mënoon nañu woon a dund si bu fekkoon ne avant d'organiser leur funérailles en festin njëkk ñuy dajale mbooloo mii di joxe lekk ak di joxe naan njëkk ñuy def am ndaje moomu le parent mbokk ma ou l'ami wala xarit ba avait acheté l'ordonnance mu jëndoon ordonnance ba salvatrice mu mënoon koo xettali mu mënoon koo sauver ou payer l'hospitalisation wala ñu fay ay frais hôpitalam. Les recettes sont inscrites minutieusement yi ñuy jot ñu ngi koy bind ci anam gu farlu. C'est une dette à payer ab bor la bu ñuy fay dans des circonstances identiques comme xew-xew yu mel ni yii. Les parents de Moodu mbokki Moodu yi ouvrent un cahier ubbi nañ ab cahier. Dame belle-mère
daam mi nga xam ne goro la de muudu ci muudu et sa fille ak doomam bu jigéen ont un carnet ñoom it am nañ ab carnet. Fatim ma petite sœur sama rakk bu jigéen bi inscrit mi ngi bind soigneusement ci anam bu farlu la liste de mes entrées turu yi may duggal li may dugg ci ab xaalis sur un bloc-notes mi ngi koy bind ci ab bloc-notes. Issu d'une grande famille maa ngi soqoo ko ci famille bu yaatu de cette ville ci dëkk bii ayant des connaissances maa amee xamee dans toutes les couches sociales ci mbooleem ci xeet wi ci askan wi. Institutrice may ab jàngalekat ayant des rapports ma am ay diggante aimable yu ñu rafetlu avec les parents d'élèves ci waajuru ndongo yi. Compagne de Moodu may àndandoo Moodu depuis 30 ans lu tolloog fanweeri at. Je reçois les sommes les plus fortes maa ngi doon jot xaalis bi ëpp et de nombreuses enveloppes ak enveloppes yu baree bare. L'intérêt que l'on me porte yitte biñ ma jox ma grandi mi ngi may magal mi ngi may réyal aux yeux d'autrui ci kanamu ñeneen et c'est au tour de Damel bu ñu yegsee ci Damel nag d'être crucé moom mi ngi ci am naqar mi ngi ci am njàqare. Nouvellement entré moom mi nga xam ne mi ngi doog a dugg dans la bourgeoisie citadine ci doomi wala ci borom barke yi par le mariage de sa fille ci takk gi ñu takk doomam et récolte ma ngay jot nag aussi des billets ay billets moom it mi ngi jot ay billets. Quant à son enfant bu jëmee ci doomam ji nag Miette ma nga noppi Agarde ma nga jaxasoo elle demeure étrangère ma nga sax ci doon gan au milieu qui l'environne ci barab bi nga xam ne moo ko wër. Les interpellations de nos belles sœurs wootey sunu njëkk yi la sorte de sa torpeur ñu ngi koy génne ci tooyam bi ñu ngi koy génne ci ñu ngi koy génne ci tooyam bi ak ni nga xam noonu la seddee noonu. Elle rentre en scène ñu ngi dugg ci géew bi après être consulté ginnaaw bu ñu wéetee seenu wéet. Elles ont cotisé nañ l'exorbitante somme de 200 000 xaalis bu bari bu toll ci ñeent fukki junni pour nous habiller pour solal ñu. Hier démb elles nous ont offert de l'excellent caagri démb mayen nañ ñu ab caagri bu neex pour étancher notre soif pour faj suñu mar wi. La griotte de la famille Fall géwél bu jigéenu famille Fall bi est fière de son rôle de liaison mi ngi bég ci taxawaayam ci jokkale trans bi boo xam da ko jëlee wala transmis dañ koy jokkale de mère en fille ci yaay ba doom bu jigéen. 100 000 francs ñaar fukki junni la branche paternelle ci wàllu baay 100 000 ci wàllu néegu baay. 100 000 francs ñaar fukki junni la branche maternelle ci wàllu néegu ndey. Elle compte les billets ma ngay wàññi billets yi elle compte les billets bleus et roses ma ngay wàññi billets yu bleu yi ak yu rose yi un à un benn ak benn ma ngay wàññi benn ci benn. Les exemples ma ngi koy wane et conclu ma ngay tënk. J'ai beaucoup à dire sur vous Fall bëri na lu ma mën a wax ci yéen Fall. Petits enfants de Damel Madiodio ngeen yi sëti Damel Madiodio qui avait hérité d'un sang royal ngeen donnu deretu buur mais l'un de vous n'est plus waaye kenn ci yéen nekkatu ko. Aujourd'hui tey n'est pas un jour joyeux tey nekkul bésu mbëgte. Je pleure maa ngi jooy avec vous ànd ak yéen Moodu que je qualifiais de sac de riz ma ko doon woowee saako ceeb car il me donnait fréquemment un sac de riz daan na ma jox ci anam bu sax saako ceeb. Recevez donc les sommes waaye jot leen xaalis bi vous les dignes veuves yéen ñi nga xam ne ay veuves yu am maanaa ngeen. D'un homme digne ci bàyyeekoo ci nit ku am maanaa am personnalité. Chaque veuve doit redoubler sa part jëtul bu nekk war naa ñaarte la mu jot. Comme sera doublé l'offrande des petits-fils de Moodu comme ni muy doublé lañ joxe woon sëti Moodu yi. Représenté par la progéniture de tous ses cousins et cousines. Représenté par la progéniture de tous ses cousins et cousines. ñi nga xam ne teewal nañ leen ci ay doomi nijaay yu góor wala doomi bàjjan yu góor
ak doomi bàjjen yu jigéen ak doomi nijaay yu jigéen ñi nga xam ne ñooñu teewal nañ leen ñooñu noonu dañ leen di jox di ko ñaarte ñu doon mbokki muudu. Notre belle famille suñu gore yi emporte yóbbu nañ ainsi des liasses ab xaalis bu takku laboureusement complété ñu mottali ko ci anam yu jafe laborieusement ci anam yu jafe et nous laisse ñoom ñi ngi ñu bàyyee dans un dénuement total ci ndóol gu tar ndóol gu yaatu. nous ñun ñi nga xam ne qui auront besoin de soutien matériel ñun ñi nga xam ne ñoo ngi aajowoo ab taxawaay ci wàllu bagage ñoo ngi tax itteewoo ab taxawaay ci wàllu matériel. suit le défilé de vieux parents mi ngi toppante rek mag ñi mbokk yu mag yi ñi ngi baagante de vieilles connaissances ak ñi nga xam ne ab xamante bu yàgg lañ amante woon ak ñoom de griot ak ay géwél de bijoutier ak ay ñiy jaay bijou ay tëgg de lawbe ak ay lawbe au langage chantant ñi nga xam ne bu ñuy wax dañuy mel ni kuy woy les au revoir yi énervé mi ngi dana la merloo en se succédant ñi ngi tegaloo à une cadence infernale ci ab rythme bu gaaw car ils ne sont pas simples ni gratuits ndax moom nekkul lu simple nekkul mali foro ils requièrent ñi ngi sàkku selon la qualité du partant mi ngi aju ci kii dem tantôt une pièce yenn saa yi mu sàkku ab pièce nga jox ko pièce tantôt un billet de banque yenn saa yi nit di tàggu nga jox ko këyit. La maison se vide peu à peu kër gaa ngi wéet ndànk-ndànk relent de sueur waaye mi ngi des ak ay ñaq et d'aliments ak ay ñam semelle ñi ngi jaxasoo ñaq yi fi des ak ñam yi fi des ñi ngi jaxasoo en effluve désagréable ci xeet yu naqari écœurante yoo xam ne naqari xol des taches rouges ak ay taches yu xonq ay toq-toq yu xonq de cola craché ci ay guro yu ñu tifli ça et là feek fële mais sama karo yi si laborieusement entretenu yoo xam dañ koy toppatoo ci anam bu jafe ci anam bu metti lañ koy toppatooyee noir si ñuulal nañ ko tache de graisse ay toq-toq graisse au mur ci mur yi balai de papier froissé ay papier yu ñu froissé yu bari ba mel ni balai. Quel bilan pour une journée ay waay ak a bëri yu ci taxaw yu am ci bés bi. Mon horizon éclairci sama kanam biñ ko xàllee m'offre la vision jox na ma gis d'une vieille femme. Mon horizon éclairci sama kanam biñ ko xàjjee bi mu demee ba leer m'offre la vision d'une vieille femme mi ngi ma may ma gis ab jigéen bu màgget. Qui est-elle waa kii kan la d'où vient-elle waa fu mu jugee courbé mi ngi sëgg les pans de son boubou cati mbubu yi cati grand boubou bi attaché ñu ngi ko takk au dos ci ginnaaw gi. Elle vide dans un sac mi ngi sotti ci ab sac en plastique saagu plastique sachet plastique mi ngi ciy sotti des restes de riz rouge ci desitu ceeb bu xonq bi. Son visage rayonnant kanam baa ngi leer di l'agréable journée di wax ne bis bi ka neex qu'elle vient de vivre bi nga xam ne mi ngi nii di ko dund. Elle va en apporter la preuve daa bëgg a yóbbu ay seede à sa famille daa bëgg a yóbbu ay firnde à sa famille ca waa këram résident à Wakam ñu dëkk Wakam Caaroy wala Caaroy Pikine wala Pikine peut-être mën naa am. Elle mormone mu nga muñ entre ses dents ci bëñam ya rouge bëñam yu xonq ya di kola mu ngi cay nguñ gros. Quand redressé ba nga xamee ne siggi na elle croise mon regard désapprobateur mi ngi jàkkaarloog sama gisin bi nga xam ne àndu ci mi ngi mel ni lu wan ko ne ko àndul laal maanaam d'accord. Dame ma ne ko mère dame la mort est aussi belle que le fut la vie ma ne ko gaañu gi di mu neexee noonu la dund gi neexee woon. Elle en serait de même ni ko noonu la demee hélas noonu la mujjee pour les huitième et 40e jour
pour les 8e et 40e jours pour juróom-ñetteelu fan ba ak ñeent fukkeelu fan ba qui verront se rattraper ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di dab ceux qui ont su ñi nga xam ne yëgee nañ tardivement ñi nga xam ne yëg nañ xew-xew bi tardivement ci anam gu yeex légère toilette ay colin yu woyof qui laisse apparaître yoo xam ne day wane la esbeltesse de la taille di wane sewaayu jëmm ji sewaayu jëmm ji la proéminence de la croupe ak dëllu gannaaw gi le soutien-gorge ak di wane soutien-gorge bi neuf bu bees ou acheté à la marchande de friperie wala ñu jëndee ko ca jaaykatu fëgg jaay ja cure-dent calé à la bouche socc yu takkook gémmiñ châle blanc ay fulaar yu weex ou fleurs yi wala yu bëri couleur parfum lourd d'encens parfum yu fees dell ak cuuraay et de gongo wala gonga voix criarde ay kàddu yu yuuxu rire aigu ay xaqtaay yu sew et pourtant te wax nanu et pourtant te nee nañ et pourtant te li fi nekk loo nu di wax nañu ne dans le Coran ci alxuraan que le 3e jour ci ñetteelu fan bi le mort enfle ci lay néew bi di funkee ci la néew bi di neewee et emplit sa tombe feesal bàmmeelam et pourtant loo nu di wax nañu ñu timit ne que le 8e jour ca juróom-ñetteelu fan ba il éclate ci lay tasaaroo et loo nu di wax nañ ñu ba tey aussi que le 40e jour ci ñeent fukkeelu fan ba il est démantelé ci lay tasaaroo maanaam nga xam ne day daal di seey. que signifie donc ces festins joyeux kon lan lay tekki yi nga xam ne ay lekk ki naan la yuy bànnee xeloo établi en institution ñu teg ko ci yoonal qui accompagne les prières nga xam ne mi ngi ànd ak ñaani pour la clémence de Dieu pour yërmande yàlla qui est là par intérêt kan moo fi nekk pour intérêt boppam qui est là pour étancher sa soif kan moo fi nekk pour faral aw meram pour faj am meram qui est là pour plaindre kan moo fi nekk di pour jàmbat wala pour fàttaliku wala pour naqarlu qui est là pour se souvenir ana kan moo fi nekk pour fàttaliku ce soir ngoon bintu maa koy épouse sama wujju wi rejoindra dina joti ji sa villa Sicap dëkkam maanaam këram Sicap dina dem ñibbi këram enfin mujj na ouf les visites de condoléances continuent seeti sigil ndigaale yi mi ngi wëy malade ñu feebar ña voyageur wala tukkikat ou simple retardataire wala ku yéex a ñëw rek et paresseux wala ñu taayal ñi viennent accomplir ñu ngi ñëw di motali ce qu'ils considéraient loo xam ne jàppee nañ ko comme un devoir sacré ab devoir bu ñu respecté. On peut manquer un baptême mën nanoo wuute ab ngénte jamais un deuil waaye mukk ab dëj pièces et billets continuent d'affluer sur le vent solliciteur weccet ak ay këyit ñi ngi wéy di wadd ci layu bi sàkku solliciteur mooy demandeur je vis seul maa ngi dund man dong maa nekk dans une monotonie ci dundin bu nuroo boo xam ne soppeekul que ne coupe les bains purificateurs te li koy dagg rek mooy sangu yi ñuy setal et les changements de vêtements de deuil ak soppi yi ñuy soppi suñu yëree jëtuur yi suñu yëree dëj yi tous les lundis et vendredis ci altine bu nekk ak aju boobu bu ne j'espère bien remplir mes charges yaakaar naa ne mottali naa samay warugar mon cœur s'accorde aux exigences religieuses sama xol yaakaar naa ne dëppoo naag njàngaleem l'islam sama xol yaakaar naa ne aju na ci njàngaleem l'islam nourri dès l'enfance yar nañ ma ci nampaltal nañ ma ci ca sama ngone à leur source rigide ci ay cosaan yu dëgër je crois que je ne faillirai pas yaakaar naa ne du ma luppe les murs qui délimitent mon horizon miir yi nga xam ne ñoo may wër mooy njàngale yi nga xam ne ñoo may wër fi nga xam ne fi laa war a yem moo may wër pendant 4 mois et 10 jours lu tolloog ñeenti weer ak fukki fan
les 10 jours ne me gênent guère fukki fan yi moom gêne mu mukk. j'ai en moi assez de souvenirs ndax amoon naa lu doy sëkk ci lu may fàttaliku à ruminer loo xam ne dama koy tegaat sama xel saa su nekk. ah et ce sont eux que je crains ñoom kay ñoom laay ragal ils ont le goût de l'amertume ñoom dañoo am bànneexu nu ñu baaxoo. Puisse leur invocation ne rien souiller de l'état de pureté absolue où je dois évoluer à demain. ñaan yooyu ñu ñaan nga xam ne dara du ci taq ci melokaanu set bi nga xam ne mooy sax que bi nga xam ne moom laa war a nekk di ci sax kon ba suba waa kay